dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéene kaay yépp daanaka dañoo xëyee genn dogal yi tukkee ci conseil des ministres bi président Bassirou Diomaye Faye jiite démb Le Soleil tuddee yooye la dogal les grandes décisions du chef de l'État ba ca njëkk yéene kaay bi ne mooy publication rapport Cour des comptes IG ak OFNAC ci juróomi at yi nu weesoo journal bi ne ba loola weesoo it njiitu réew mi yégle na ni taxawal na ab bureau d'intelligence et de prospective économique muy BIP waaye itam ab direction des affaires religieuses et de l'insertion des diplômés de l'enseignement arabe muy direction bu nekk ci présidence de la république yéene kaay bi ne njiitu réew mi taxawal na autorité de régulation du secteur de l'eau juróomi conseil interministériel di waxtaan yu dox diggante ministre yi dana am mu soxal tabaski bi nawet bi campagne agricole bi waaye itam examen concours ak aju màkka gi enquête ne lépp lu ma ki ajoon Diomaye daf koo fas yéene aji ci wàllu gouvernance yéene kaay bi ne lépp luy ay rapport njiitu réew mi nee na ko publier moo xam rapport Cour des comptes IGE mbaa OFNAC bëgg na itam ñu def audit nu mu gën a gaawee ci contrat d'affermage bi dox diggante état bu Sénégal ak Sen'Eau maanaam ndox mi ni nu ko joxee Sen'Eau président nee na nanu ko càmbar nanu it càmbar dossier bi soxal chantier yi Dakarnave Walf Quotidien jàpp ci loolu lépp ne Diomaye yëkkati na concu Macky ga yéene kaay bi it yëgal ñu ne njiitu réew mi jël na dogalu ne nanu publier lépp luy rapport gu bawoo ca IGE OFNAC ak Cour des comptes ci juróomi at yi nu weesu l'indépendant ne BDF déterre les rapports sulli na rapport ya moom njiitu réew mi mu di rapport Cour des comptes IGE OFNAC yu 2019 2020 2021 2022 ak 2023 waral l'observateur ne Diomaye fuy Macky yëgal ñu ne danañu contrôler lépp luy service ca présidence de la république waaye itam danañu xoolaat contrat bi dox diggante SONES Sen'Eau ak état bu Sénégal lépp luy rapport yuñ tëgg ci juróomi at yi nu weesu yi yéene kaay bi ne njiitu réew mi santaane nañu fësal ka Vox Populi ne Diomaye kay fépp lay fuye bu loola weesoo it ay audit santaane na ko fu ne yéene kaay bi ne IGE sant nañu ko mu contrôler lépp luy service ca présidence de la république defal leen après rapport ak rapport ci lépp loo xam ne moo am ci passation de service yi rawatina le réveil dëggal ne gestion Benno Bokk Yaakaar maanaam Macky ak ña mu àndaloon ñépp di jiite moom la njiitu réew mi bëgg càmbar fa mu dooree nag mooy ne nanu fësal rapport d'audit yu 2019 ba 2023 njiitu réew mi it sant na IGE mu dugg ca présidence de la république xool na fa yëf ya doon doxee xool it ban jokkalantee lenge ya ku ne lan la jox ñu mën a xam lan fa fekk ak li fi jiitu naka la nu ko doxalee le réveil it ne président de la république ba tey ma ngay bëgg a aar jéebaanekat ya di lanceur d'alerte ya loola waral mu sàkku ci ministre de la justice mu finaliser la ta fukki fan ak juróom weeru mai atum 2024 bi ak projet de loi boo xam ni mooy aar lanceur d'alerte yooya l'info ne moom kay fi mu ne yëfi tàmbali na la machine s'emballe yéene kaay bi ne audit reddition des comptes transparence ci loola la président Bassirou Diomaye Faye di dox réew mi quotidien gis ne Bassirou Diomaye Faye daa tàmbalee doxal projet bi journal bi ne reddition des comptes la dooree moderniser justice bi di yeesal ko ba méngoog jamono it ma nga ca moom njiitu réew mi bu ca noppee ca appel à candidature la jëm ngir yenn direction yi maanaam dañuy xool ku ca gën a xarañ gën caa yaay ñu dénk la ka li ñu dénkoon Macky Sall ak na mu ko yore tribune ne Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi loola la bëgg a leeral waral mu sàkku ñu fësal rapport yi IGE OFNAC ak Cour des comptes Diomaye expose les cafards de l'ancien régime ma ngay sulli mbootu ñu ko fi jiitu loola la laas jàpp ca booba lépp dogal bés bi it dikk ci dogal yi mu jël démb moom njiitu réew mi ca conseil des ministres bokk na ca fuye Sen'Eau ak présidence de la république yéene kaay bi ne enquêteurs yi itam njiitu réew mi yabal na leen ca Dakarnave ak ca port bu Ndayane libération gis ca loola ne magu yére kay fi mu ne nelawatunu ba yandoor maanaam ña doon def mbuxuma ki njombe yéene kaay bi ne seenu fit ku maywul naaw na ndax njiitu réew mi santaane na démb gannaaw ay enquête yu bees yi nu fi jotoon def ba tënk ko ci rapport nanu ko fësal yéene kaay bi noppi ca loola dem ak ñun aéroport international Blaise Diagne bu Diass waxit ca yorin wan ne société turque yi di Limak ak Suma ña nga ca Bambula maanaam ña ngay gundaandaat di ndaataatalax ca alalu askan wanu mu leen neexee Sonko Diomaye ñoom 24 heures ne doxalee wuñu nu leen neexee fi mu nekk alalu askan wi ndax ci rationalisation lanuy dox maanaam yaxanal waaye itam bëgg nañu politique publique ñu taxawal ko caram goo xam ne dafay amal njariñ askan wi tax journal bi ne Faye et Sonko sont très alertes maanaam ni nuy doxale tekk ak teey lañu ci àndal waaye itam yaxanal gu rëy ak saytu li fi newoon nanu ko doxale journal bi di source a dëggal loola ne Bassirou Diomaye Faye ngir xam ministre Macky Sall yewoon sax naka lañu doxale gannaaw passation de service yi Ousmane Sonko rek la jël kole leen ko mu di leen càmbar di leen topp di leen lëjmat Ousmane Sonko mooma réew mi quotidien ne juróom-ñetti fan la jox ministre am bu ne ngir nga fësal sa plan d'action maanaam yoon wi nga nar a jaar ba liggéey ba nu la dénk
dox. L'observateur moom gis ne nguuru président Bassirou Diomaye Faye bi ci li muy dox mooy délation di booleeg jéebaane appel à candidature gi nu bëgg a def ci yenn direction yi nag l'observateur gis ne dafa nar a boole guddu jëkli cher waaye itam muy doon lu complexe. L'observateur ne ca weto loola it am nay avantage ndax daanu mën a xool ña gën a xarañ ñu dénk leen. Le Témoin ne loo ci mën a wax daal président Bassirou Diomaye Faye ma ngay doxalinu boppam il imprime déjà sa marque la yéenekaay bi wax. Sud Quotidien wax ci renouvellement concession Dakarnave ne ARCOP sax dakkal na attribution ba maanaam ne ñu ko joxoon nanguwaat nañ ko ca moom. yéenekaay bi ne groupement Damel Atmar Maritalia am nañu ndam ca lañ doon sàkku maanaam ñu deltu ginnaaw ca boobaleb marché. journal bi ne loola sax daa yemoo njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye santaane ñu leeral loola. yéenekaay booba gis ne jub-jubal ak jubbanti gi moom njiitu réew mi ngi koy doxal. nguur gi nag ci li mu nar a dox di élargissement assiette fiscale maanaam fexe ñiy fay impôt ñu yokku leen. Walf Quotidien la mu ca gis mooy ma ngay jaabale le pouvoir se trompe de cible. yéenekaay bi ne yoon bi nu jël bu baax nanu ko xoolaat. Point Actu nag ba mu xoolee mbiri professeur Abdoulaye Bathily mi démissionné ca mission ba nu ko dénkoon ci Libye la mu gis mooy démission la bu nu war a surveiller ndax xam du démission bu projet bi waral. yéenekaay bi fàttali ni la mu waxoon Ousmane Sonko moom professeur Abdoulaye Bathily ca ba muy fësal livre bi di Passion de liberté mooy seule la lutte libère. yéenekaay bi it xamal ñu ne Mactar Diop mi directeur général ak vice-président exécutif bu société financière internationale mi président Bassirou Diomaye Faye njëkk a dalal ci audience goro la ci professeur Abdoulaye Bathily. professeur Abdoulaye Bathily yéenekaay bi ne waxoon na waa Pastef yéen ñoom nañu daan xeexee noona la ñuy xeexe tey ndax kon mën na noo xaar tey mu dellu si ci nguur gi. yéenekaay bi ne lu mën a nekk la ak dialogue bii nuy waaj a tëgg dialogue booba sax laas gis ne président Bassirou Diomaye Faye date ba Macky Sall jàppoon la fa bàyyi muy 28 mai waaye booba lépp dialogue bi yoon justice lañu ko jagleel. L'Indépendant ne réforme justice ak modernisation di yeesal gi nu ci bëgg a def mooy lañu war a waxtaane ca dialogue booba njiitu réew mi xamle ne dana am ñaar fukki fan ak juróom-ñetti weeru mai. Vox Populi ak yeneen yéenekaay di nu yëgal booba jamono ne président Macky Sall ñaar fukki fan ak juróom-ñaar weeru mars atum 2024 xaatim na ab décret bu delloo Ousmane Sonko partem ndax décret booba mu jël moo abrogé neenal décret ba nu jëloon tas parti Pastef moomu Vox Populi ne jotaat na récépissé jotaat siège am kon nekkaan na ab parti politique. Bés bi le jour ne kon Macky delloo na Ousmane Sonko partem la moo dem ba sub tay ji fukki fan ak juróom-ñetti weeru avril ci la président Bassirou Diomaye Faye demoon kaso yor baa fàttaliku lu ni mel ne justice su Macky Sall tay ji la dugaloon prison njiitu réew mi la mu doon ñaawlu ca post Facebook ba mu defoon mooy ni justice di doxee ak magistrat yoo xam ne fu ñu leen joxoñ ñu jaar luñ leen sant ñu def lañ ne woon nguur gu bees gi def na ko te mooy delloo capitaine Seydina Oumar Touré ca gendarmerie. Le Réveil ne ay jege ñaale capitaine gendarmerie ba woon weddi nanu ko ni amut. ñeneen ñu weddi ñit mooy waa port autonome bu Ndakaaru ci tuuma yéen teg ci seen kaw di yorin wu bon. Direct News yeggeenu ko. Sud Quotidien nag ba mu jàngatee ñi jot a jiite réew mi ba àggal muy président Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ak Macky Sall la mu gis mooy 4 hommes un état waaye Abdou Diouf mooma yéenekaay bi gis na ne mooy l'homme des paradoxes. Sadio Mané moom enquête ak yeneen yéenekaay dinu xamal ne booba jamono ma nga woon ca forum des nations unies pour la jeunesse. Sadio yéenekaay bi ne tagg na fa intelligence artificielle waaye itam leadership am ci boppam won na ko ndaw ñi ngir ñu xool ca fa mu jaar jéem a yegg fa nu bëgg a yegg. Real Madrid moom yegg na demi-finale Ligue des champions stade mënu ko yeggee ne démb la def joojale jaloore. quart de finale retour gañ doon jongante ca la éliminé Manchester City ca tir au but. Balla Gaye 2 mi war a jonganteeg Tapha Tine moom ndax warta tiit sunu làmba samp wileew laaj bi mu xoolee forme bi Tapha Tine amee ca Abidjan googa mu ne woon di tàggatu boobaak léegi am na ñaari weer. nataal wa yéenekaay ba fësal ca xëtam gu njëkk bu ngeen ko yëree daa ngeen xam li waral mu samp woowale laaj fi ak ñuy am tontu li ñun ñu ngi leen di ñaanal kenn ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.